bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. kii benn xale bu jigéen la boo xamante ne mi ngi tudd Aïssa. moom mii Aïssa nag mi ngi nekk ak ki nga xam ne moom mooy yaayam ci kër gi, waaye nag mu doon benn ci yaayam, doon koo xamante ne ku néew doole la lool ak waajuram, waaye moom daf daan jàng. kii di yaayam nag moo daan def saa yoo xamante ne xëy na day daal di dem jaayi. su demee jaay ba mu naaj mu ñëw ci kër gi daal di taal añ ngir kii di Aïssa bu wàccee am lu mu mën a lekk, booleeg daan ko dimbali ci li nga xamante ne moom moo daan école bi. léegi-léeg su xëyee di jàngi mu daal di koy jox dara mu téye ngir di ci mën a lekk. nga xam ne ñoom ñaar ci loolu lañ doon dund. waaye nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci école bi muy xale yi dañoo xeeboon kii nga xam ne moom mooy Aïssa lool, xeeb nañ ko lool. léeg-léeg day ñëw sol ay yére yoo xamante ne day xaw a doyadi, ba tax na dan ka daan reetaan ak di ko wokkante ngir xeeb ko ngir yére yi nga xamante ne moom lay sol. loolu nag daf daan naqari ki nga xamante ne moom mooy Aïssa, waaye mënu ci dara. booleeg léeg-léeg mu indi fi ay dàll yoo xamante ne wala bopp bi mel noo xamante ne ñoom dan ka daan ree xeeb ko lool, ndax bari na ci xale yi ñoo xamante ne seeni wayjur ñoo tane woon kii nga xamante ne moom mooy wayjur Aïssa, ndax moom yaayam rek la nekkaloon te yaayam amul doole. muy dund loolu ci xolam, waaye nag booleeg loolu nga xamante ne moom lañ ko daan ñaawal gone yi, moom lañ ko daan def, loolu da koo motivé woon tax mu góorgóorlu daan ne man daal baye boo ma góorgóorlu ci sama jàng mi, ndaxte day bis ñëw ma mën a teral ki nga xamante ne moom mooy sama wayjur. nga xam ne loolu la façon jom, ba tax na saa yoo xamante ne dañ daan jàng rek suñ demee ba toll ci war a def ay concours rek moom daanaka du génn première yi, ndax góorgóorlu koo xamante ne da ko daan góorgóorlu. booleeg daan wax ki nga xamante ne moom mooy yaayam naa ko yow de yaay sonn nga ci man lool de, guddi ak bëccëg dimbali nga ma ko, man day bay boo nga ñaanal ma góorgóorlu ci sama jàng mii ba man laa daal di teral, ndaxte day xam naa ne sax mënuma laa fay benn yoon, waaye ma jéem sama kem kàttan. yaayam wax ko ne ko góorgóorlul rek, yàlla baax na, ndax ku sonn ci li nga bëgg day te jaar ko ci yoon sunu borom dina la dimbali. waaye nag ñuy dox ba nga xamante ne ki nga xam ne moom mooy yaayam jooju daan ko dimbali daal di dem ba yàgg nag mu daal di am ay jafe-jafe tànk, ndaxte moom moo daan xëy yeewu fajar daal di dem liggéeyi. bu ñëwee indi ci kër gi Aïssa man cee dund, léeg-léeg mu jox ko loo xamante ne ci lay mën a demee. léegi nag tànk yi bañ na, daanaka mënatu la dem fenn. léegi lu ci bari daanaka ci biir néeg bi lay toog ak ci biti, ndax dafa am feebaru tànk. doonul mag loolu, waaye dafa am ay feebaru tànk yu koy sonal. Aïssa nag loolu metti ko lool, ndax amul fenn foo xamante ne fa lay jooye loolu, amul kenn koo xamante ne moo nekk ci ginnaawam ngir di ko mën a dimbali. waaye Aïssa benn pexe rek la amoon, waaye nag booleeg saa yoo xamante ne daf daan ginnaaw loolu, su daan dem ci école bi rek daf daan tardé. saa yu tardé nag dañ koy dóor ba muy bëgg a dee. ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi ko daan ñaawal di wéy di ko ñaawal, nga xam ne def na ko ay yoon saa yoo xamante ne tardé na, maître bi da koy jàpp dóor ko dóor yu méttee te daawu ko laaj lan moo tax nga tardé wala lan moo tax dara. waaye nag dafa daal di dem ki nga xamante ne moom mooy maître bi benn jamono muy xëy nag fi nga xamante ne fi la jaaroon mu daal di séen ki nga xamante ne moom mooy Aïssa mu taxaw nële ca tëri bi. waaye bi mu ko séenee mu daal di dox ba agsi ci ki nga xam ne mooy Aïssa, mu daal di koy laaj yow da ngaa wërta jàngi ba taxaw fii nii. mu daal di gis kii di Aïssa yor ay journal di ko jaay, waaye nag bi ma ko gisee mu daal di ne ko waaye da ngaa wërta jàngi ak lii nga yor, mel ne ku wërta am foo jëm, mel ne ku wërta jàngi. Aïssa daal di koy xamal daan ne ko lii de laay jaay muy journal yi. mu ne ko lu tax nga koy jaay, dangaa wërta jàng. mu xamal ko ne ko lii de jamono yi may ñëw école yépp nga ma ci daan teg ay fitna, lii laa daan jaay, ndaxte de sama yaay moo ma daan dimbali di ma taxaw sonn ci man lool, bëggul woon sama dara manqué.
waaye nag yàlla daa dogal moom mi ma daan dimbali mu dem ba mu yàgg mu am ay jafe-jafe ay tànk daanaka fi mu toog mënatu fee jug lu bari loolu moo waral man tey jii awma ci kenn ku ma sës moo tax ma daan def saa yu nekk may teel a yeewu ngir ñëw fii nii mën a jaay mën a yóbbu ca kër ga waaye lu ma teel a yeewu ngir jaay du tee damay tardé saa yu ma daan ñëw nga may dóor de ci lii rek nga ma daan dóori ki nga xamante ne moo ko daan jàngal daal di jooy yu metti daal di koy xamal ne ko lan moo tax mënoo ma woon a xamal lii nii mu ne ko mënuma la ko woon a xamal benn yoon ndaxte day su ma la ko waxoon it nga jàpp ne damay fen mu daal di jooy foofu jooy yu metti daal di ruus fekk am na benn borom oto bu taxawoon foofu doon jënd mu daal di dégg li mu wax waaye nag kooku daal di koy xamal loolu it daal di dugg ci xolam mu tiis lool mu daal di koy xamal ne ko nañ dem nga wan ma seen kër mu daal di ànd ak moom mu dem wan ko mu ne ko na nga xam ne day bis ni ki tey lépp lu sa yaay soxla ak lu ngeen soxla ci kër gi rek dinaa taxaw ngir defal leen ko tey dinaa la génnee fii dugal la ci école yoo xamante ne moo gën a baax di la continuer di la fayal te dinaa dimbali sa yaay ba dootul tumuranke ci dara mu continuer di ko defal loolu moom Aïssa mu continuer am jàngam daal di nekk ci loolu waaye nag ki nga xamante ne moom mooy waaju baax ji bi mu tàmbalee def lu baax lii gis na ne ay mbiram da cee daal di gën a yokk lool ba tax na mu wéy di continuer di def lu baax loolu kii di yaayi Aïssa mu daal di koy taxawu daal di koy fajal li nga xam ne moom mooy tànk yi waaye nag bi mu jàppalee Aïssa ba nga xamante ne jàng na ba noppi moom mu daal di koy jël soxna ñu daal di ànd ñoom ñaar daal di yor seen entreprise bu mag a mag boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko seere di ci liggéey mu doon mbir mu doy waar moo xamante ne liñ ci mën a jàngee bari na lool kon dinañ ci jàngee ne day teey day baax na mépp mbir mu la dikkal war nga cee teey xool nang cay doxe wala nga laajte waaye bu menn mbir ñëw ci yow te laajoo ndax gis nga kii day ni mu doon jëflanteeg Aïssa bi mu gisee li taxoon Aïssa di ko def am na gàcc ñaareel ba mooy jëf lu baax day képp ku ko def yàlla sunu borom dina la ci fay léeg-léeg nga gis nit ku sonn lool nga mën koo daal di dimbali ko te yàlla tax ndax sunu borom dina ci yokk sa alal yokk ci sa lépp kii di Aïssa it li tax mu am lii nii moom yaayam ji nga xamante ne dafa daal di feebar mu sonn ci moom guddeeg bëccëg ñaanu yaayam googu daal di koy dal kon tamit nit kum war a doon war nga di sàkku li nga xam ne moom mooy sa ñaani waajur te bañ di leen merloo kon nag histoire bi jàpp naa ne liñ ci mën a jàngee bari na te yaakaar naa dina leen jariñ ci seen àdduna King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx ndax tax mu fëx dox ba nëx baa ñépp dégg na ma